waaw mbokk yi internet ci la message TV ginnaaw bi nga xamee ni jóge nañ ci jullik juma gi ci jullik korite gi ñu gis tabarkalla xutba bu am solo bi nga xam ni imam Moussa Fall def na ko ci korite 2025 fii ci Kër Malick Ndiaye mu mel ni nag tey maa ngi am ci sama côté ndeyjoor jàngkat boo nga xam ni tabarkalla ku siiw la te ñëpp xam ko ñu koy invité tabarkalla ci ay télévision ñoo ngi koy mujj suivre ci Lamp Fall muy Serigne Cheikh Ndiaye di nuyu tamit tabarkalla Serigne Mor Ndiaye xasida moom it muy koo nga xamante ni ñoom miin nañu leen ñuy faral di yëkkati xasida suñu maam borom Touba waaye rawatina tamit même bu ñu duggee kër El Hadji Malick nga jàpp ni tabarkalla foofu la ñu gën a mane xam naa ma dalal leen du ñàkk ni sax dinañ ma am ay kaddu yuñ ma yëkkatil Serigne Cheikh maa ngi lay nuyu di la dalal ci chaîne La Message TV. madu nabi illahi sawara saadun ilal madinatil munawara muhammadun fardun yabuqu zafliya wa faaxa jamha wal hadaya mughniya darajatil mutari ibil mursili babu yenen bi atilawu darajati rusuli Mama Laaji Malik neenayi wa innahu is arada Allahu nashatana abana min nori noran nabil xalamey Mawda neena adiyati muxjibati laabu muhabbatan ya ayyuhal baabu adama rabbuna lana xablul wisal wa kufana saral lasi xadal wisal Bamba ngay tontu Maodo naan ko jasaakumu xeerel jasal waabu wal wisafal widaadu laa tartaabu aw kayfala wal mustafal mujaabu imaamuna wa xidal anwaabu Bamba di Maodo di Bamba ku leen di feewele doo jaar ci yoon subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. macha allah suñu Cheikh Ndiaye xasida dama laa nuyu rek nga tontoo ma xasida loolu moom jekko wala nu mu demee. waaw xam nga nit moom loo miin lu ne rek boo ci nekkee. maanaam buñ la songee rek da nga ciy mën a daal di tontu. loolu moo waral loolu. ndeysaan loolu am na solo trop Serigne Cheikh Ndiaye ñu xam ko guddi macha allah muy tàggkatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te ku dégg kaddu yi mu yëkkati nga xam ni tabarkàlla amuñu lu dul suñu mag ñi tey en tant que jàngkat naka ngay gis soo gisee ni tey adduna bi bari na ndaw ñoo nga xam ni ñoo ngi ubbi ay internet di ci saaga suñu kilifa diine yi nga xam ni lépp ñoom la. loolu moom oustaz loolu moom lu doy waar la moom loolu moom ñu ngi ñaan yàlla nañ ci yàlla musal waaw ndax loolu moom wax dëgg yàlla suñ kilifa diine yi moom dañ leen a war a sargal di leen tàgg waaye au contraire di def leneen moom warul wax dëgg yàlla loolu moom war nañ ko xoolaat bu baax a baax ba tax na kuy ubbi lu mel nii li nga yor nii war nañ la càmbar laaj la ba xam ci yan condition nga ciy dox ak yan gi bu ko defee bu laajee ñu jox la licence ñu jox la licence bu wér bu fekkee tamit waruñu la koo jox ñu arrêté ko buñ gisee kuy def lu mel noonu tamit te nga xamante ni maanaam ay mbiram da jëmale ci wàllu woowu ñu arrêté ko waaw loolu daal moom laa ci xalaat. macha allah jërëjëf Serigne Cheikh Ndiaye xam naa li wolof naan li baax lépp xajul ci cin li mu ñu ànd doxaale ma am fii ci sama côté càmmañ Serigne Mor Ndiaye xasida moom it tamit ku ko xool ak sañ-sañ bi nga xam ne sax bëgg naa xam naa après moom musumi ko rek yónnee ma ko Serigne bi maa ngi lay nuyu di la ziyaara di la baalu àq ci Korité gu ren 2025 bi. فقد يكون وزير فاخذ جميع الانبياء ورسل كل سيدنا محمد خدم احمد على الكرام مسر به لكل باحترام درجة عبد الرسول احمد سيارة الاخيار خر احمد جاد النبي يوم على سبيل الجواب للخر فالكل اجاب بسواب احجز كله والد ووالدا أحمدنا الذي له خالدا آيات أحمد أوت آيات من مدى ومن يأتي وفاقد ساس من كتابه كتب رسل المرسل حوت وجاد بالخير والنزل محمد عليه أفضل السلام
مخدم بخير فيل والكلام كم سيدنا محمد مخامات خير الخلق عن خير ربي مخيبة فلتقرأ عن سورة النجم محمد المختار لا خلق مثله عليه السلام ما من لولا أمرك لكم محمد المعروف ماء ومانع وبالعز مخصوص مسؤول عن الوزن مجيب مجاب مرتضى ملك الإداء مبين مفعوز إلى الخرب والعلم مدين جيعنا بجنة محلل مليق ومعصوم من الناس والوهم مدينة علم مرتجا منة لنا جريء ومنج من سنوب ومن سلم محلاه هني بنبي كل فاسد وزرت بيدا خديما بلا خم كم سيدنا محمد كم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم من نك دما جاخل لما جاخل sama jàngkat yi moom dama leen nuyu rek ñu tontooma tabarkalla xasida waaye lii dafay wane ni rek tabarkalla kenn du suñu maam borom Touba kenn du tabarkalla suñu maam Cheikh Al Hadji Malick Sy ak mag ñi nga xam ne tabarkalla ñoo meññ tey Sénégal xam naa Serigne Cheikh Serigne Mor xasida question bi ma posé woon sa naataango léegi dinaa la ko posé tey toll nañ ci jamono boo nga xam ni jamono internet la tey ku nekk yaa ngi génn di wax te li ñu seetlu tey ñu gën a bari dañuy génn di saaga suñu kilifa diine yi nga xam ni ñoom ba ñuy xëy tabarkalla ñëpp a ngi nelaw loolu ban message nga ñu ci mën a jox. waaw loolu message bi ñu ciy joxe mooy message bi ngay joxe yow foo toll maanaam dañuy jël exemple ci yow foo fekk kuy saaga wala kuy wax lu bon doo ko wane maanaam ñi nga xamante ni ñooy promouvoir loolu di wane ñiy saaga ak di kii ñooñu. maanaam ñooñu dañoo télé yooyu dañ leen a war a tege ne à côté parce que li xew léegi mooy bëgg diine bëgg l'islam te la message ci loolu lay dox fépp foo xamante ne lu baax ak lu yiw ak lu rafet loola lay xeeñtu di ko xëcc saa su nekk moo waral ni muy doxe ci dëkk bi ak di ko doxe travers dans le monde moom loolu dañ ciy kontaan bu baax a baax a baax a baax parce que bu fekkoon yéen ñu yor télé yi da ngeen di bañ koo xamante ne nii di ko bañ a wane maanaam ñii saaga ak ñiy wax lu bon ngeen bañ leen a wane seen mbir du siiw bu boobaa dañuy suux waaye nag ñu ngi leen di sant bu baax ci li nga xamante ne taxawaay bi nga xamante ne am nga ko ci loolu wax dëgg yàlla ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax a baax di soññ nag xale Kër Mallé bu baax ndax am nañ ay critères ak ay yoo xamante ni nii lu jar a sant la mooy ñu bëgg diine lañ xale Kër Mallé ñu bëgg diine lañ yàlla taxaw na Cheikh Ndiaye sëñ Mor Ndiaye xasida Sarr maa ngi lay ziyaara bu baax a baax jaajëfalaat la xam naa gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën nga ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax